yóbbu équipe nationale au championnat d'Afrique. ok ba ba ñëwee je pense 15 jours lañ liggéey. ok ak yow. waaw 15 jours lañ liggéey mais Modou il s'est très bien préparé parce que ginnaaw Modou. ay professionnels rek ñoo ko. waay ñun ñëpp ñi ngi si équipe nationale yi bokk. ok Lato xam nga ko. Coach Lato Pape Mbaye. Pape Mbaye waay coach. Souka. coach Souka. yaa. Laat. Ibou Diouf. Lahat waaw Ibou Diouf le DTN. Njuga. waaw sunu sage bi. yaa Djibi Seck. Djibi Seck ok Thierno mooy lan Diallo. Djibi Seck mooy lan. coach boxe la Thierno Diallo aussi entraîneur national féminin la. ok waaw moom moo yor jigéen ñi équipe nationale man maa yor góor ñi. d'accord ñun ñëpp ñi woon si préparation bi. kon Modou il est bien entouré. waay ba pare ñun dañuy toog waxtaan si nu soxloo moom. mu demee poids bu mu demee. waaw poids bi ñun ñoo ko décidé. yéen a ko pour ñu ma yokk poids. ñun ñoo ko décidé te je pense que amul handicap nag. parce que. pourquoi d'abord ngeen ne combat bi dafa soxla poids. waaw parce que Siteu dafa nekk mbër boo xam ne. dafa am taxawaay. ok tuutiwul ba pare gisoon nañ ko mu am hypertrophie si combat ak bu mu mujjee def ak la. lan mooy hypertrophie. mu am volume. masse waaw mu am masse. te xamoon nañ ne bu liggéey si combat bi. ak lu ñu jàppoon ne moom dañ ko koy conseil dina ñëw gën a taxaw. ok yokk masse bi. waaw dina yokk masse te je pense que moo feeñ. noonu la demee waaw. moo feeñ fii. Modou poids bi handicapé wu ko. mais dafa dajeeg démb benn Siteu boo xam ne taxawul. taxawul waaw. kële di wut. waay chaque fois ki nga xam ne mooy uti. mooy gën a sonn. c'est vrai. Siteu dafa taxaw à la défensive. waay mais c'est très facile ah. tey man boo ma joxoon 150 millions. ma dem États-Unis préparer defar samay cuisse. liggéey sama endurance ne Modou Lo du ma daan. waaw. bërig moom daw taxaw si wet saako yi bu déclenché gisuma lu ma xam ma jéeg. ma génn waaw. mais coach man maa fi taxawee nag comme manager comme entraîneur Siteu. waaw non yéen kon Siteu dafa réussir préparation si yéen. waaw ok waaw. waaw su fekkee noonu la demee. non mënul réussir préparation non je m'explique. waaw allez-y. mënul réussir préparation si ñun dama ne. ku mu mën a doon. waaw bu dee da nga bëre da ngay daw taxaw si wet saako yi. maa ngi nii saako yaa ngi nii. effectivement ma dóor la direct di gauche wala ma dóor la doublé di gauche nga génn. mais loolu c'est facile. non coach dañoo gis Modou Lo mu bëre ak Ama Baldé. waaw. maanaam répété fa. waaw lu ëpp presque lu mu bëre si premier round bi ak Siteu. waaw si lu gaaw ay fraction de seconde. mais Ama reculé ma expliqué la. Siteu xaar ma pare. waaw Modou Lo boobu. amul poids bii. comprendre nga. oui Modou Lo boobu moo gën a musclé Modou Lo bii ñu gis démb. parce que Modou Lo démb jàpp na ñaari yoon diggam. ah bon si biir Modou Lo ci xel. taxaw na biir si combat waaw si non pas si biir combat bi. buñ bëree ba mu laaj. waaw buñ génnee si saako yi. benn instant Modou Lo dafa ba ñu imposé Modou Lo dafa laaj ndox. def nii ndiggam. def nii taxaw def nii. réalisateur suñ ko amee nañ ko génne. réalisateur waaw ba ñu mi taxawee. waaw di nga Modou Lo Ama Baldé jox nañ Modou Lo. Modou Lo bi arbitre bi demee VAR. Modou Lo jox nañ ko ndox sax te naanul. waaw parce que da nga xam ne kii amul benn signe de fatigue. bu nekk si moom nii la def ndox bi bàyyi ko mu dem. waaw boobu mi temps bu soo amee non déggoo lu ma la wax. waaw déggoo lu ma la wax boobu su ko neexee mu naan. parce que Ama Baldé jël na ndox ba naan da ngay xam ne Ama. dafa sonn. mais da ngay gis Modou Lo mu mel ni bëreegul sax. parce que mu ngi waxtaan ak moom di ko jéem a tooñ. xam nga dégg naa gars yi naan dafa doon wax non suñu siflewaatee ñu bëriwaat. kon nga xam ne il est prêt. kon yéen ko si. ngeen baal ma yéen kon yéen a juum si seen calcul. waaw mais Siteu dafa réussir si yéen parce que Siteu. li mu bëggoon am na ko. Siteu fexe na ba Modou Lo. su ñëwee suñu jàppantee Modou Lo du ko jaay doole. waaw mais léegi foog naa loolu xaw na feeñ ci combat bi. dégg naa sa question dama ne. waaw contre Ama Baldé. waaw Ama moo nekkoon à l'offensive. Modou reculé. combat bi boo xoolee combat Ama Baldé Modou Lo bëriwuñ sax 2 minutes. voilà. waaw. Ama moo doon cherché. moo gëdd waaw Modou touché ko. Ama daw mu topp ko. mu déclenché mbot mu dóor ko ay percute mais loolu combat bi matul 2 minutes. Modou Lo bii dafa bëri 10 minutes yoo xam ne lépp moo ko cherché. yow xam nga contact. mais contre Ama Baldé gaawaay boobu noonu mais yaakaaroon na su ko indiwoon si contre Siteu bii combat bi dina demee nii.
non déggoo lu ma wax de dama ne. ah Siteu mii bu woon démb. Siteu da doon daw rek mayul benn opportunité ñëw xeex ak Modou. non benn dëggalul instant nag boppam. jàppante nañ de. benn jàppante nga Benn wax instant te jàppante ban la. jàppante dafa jaw wax nga. mais Modou Lo benn yoon la jàppante ak Ama Baldé daan ko. waaw mais non say xam nga. non man dama fay taxawee comme défenseur Siteu tey. foofu laay waxee yow. technicien ngay wax. non, technicien waaw techniquement. waaw. techniquement aussi tamit mais coach bi tamit. non mais bu coach bi tamit coach dafa ne. waaw. ñoom ñoo choisir poids bi. waaw. waaw léegi da nga jàpp ni dañoo jub. parce que même fii nii combat bi Ama poids bi mu indi baaxul. xam nga moo tax Modou Lo ko gën a gaaw. Non. te Modou Lo buy direeku lañ gis. Voilà, mooy- Modou Lo boo xamante ne day ñëw ba pare day def nii soog a dóor. waaw mais te Modou Lo contre Ama Baldé ñëw bi ak dóor bi ak uppercut yëpp ñooy ànd. yëpp waaw mu ngi ànd. ñooy ànd. mais moo tax ma ne est-ce que sóoraalewul aussi góos Siteu. xam ba nga pare da nga gis dañoo gis Modou Lo bu taxaw biir bi def nii. waaw loolu état bi moom mus ko indi. non indi na ko contre Bombardier. contre Bombardier waaw. contre Bombardier gis nga nu mu demee. waaw contre Bombardier aussi. kon moo lay wan ne moom kon loolu moo tax ma ne la coach yi dañoo daanu kon Modou Lo est-ce que war na di volumer. non c'est-à-dire xam nga boo waaw, posé est-ce que war question na da ngay di- bàyyi ma waaw développé. léegi waaw. xam nga sànq yow da nga toog sa bopp yow. da nga ne. benn jàppante moo am. te da nga doon xaar Siteu xaar jëppit. mais Siteu dafa téye Modou Lo ba pare bloqué bëre bi Modou démb dem na ba may ko wet sax pour ñu bëre. dëgg la. c'est xam nga. waaw. lii nii mënoo si juger Modou parce que Modou il faut que mu dajeek mbër kuy bëre pour mu bëre mais malheureusement Siteu démb indi ñëwul woon pour bëre Siteu démb dafa ñëwoon pour samp match nul Modou bu jéemoon vivacité bu mu mënoon indi démb bu jéemoon forcer ay action rek Siteu da koy suruxal ndax day dem taxaw si boor saak wi suruxal rek la doon jumloo ko def kat appui génn dem yoonam loolu la doon ci combat bi. waaw en 2000 loolu Ah, mais aussi xaw na ko. Max Mbargane effectivement xaw na ko, nee na luñ conseillé woon Siteu loolu la bëri. moom mooy que noonu la bëri mu ne Modou Lo par rapport à sa taille combat rapproché moom lay bëre léegi nag ñu ne Siteu bu ko may rapproché jege yow. bu la songee nga reculer may distance moo tax bu Modou Lo au fur et à mesure que Modou Lo di dox si kaw Siteu Siteu tamit da gën a reculer c'est-à-dire bu Modou Lo taxawoon si benn kii peut-être que Siteu du reculer mais chaque fois que Modou song na Siteu bu ko songee 5 pas Siteu dina reculer si ginnaaw 5 pas loolu lañ ko Dembélé. conseillé woon voilà Dembélé. est-ce que réellement Dembélé, ku ñëw pour uti roi des arènes soxla nga stratégie boobu nga nekk jeune beaucoup plus xam jeune na naa sànq mbër bu ñëw ba si digg encercle bi war na am benn décision boo xamante ne moom moo ko moom boppam voilà boo xamante ne moom la war a def Effectivement. si ta gis ñu ko mu def loolu Ouais. loolu wax naa ko mais coach tamit su ne ñoom ñoo imposé ñoom ñoo indi volume bi waaw te volume bi ñu gis ñaari combat Modou Lo yu mu volume ma yëpp waaw bëre bi des na Ouais, xam Modou Lo kenn du wax ne mënul bëri non Modou Lo kenn du wax mënul xeex Ouais. moo mën a xeex mën a bëri te dañuy gis muy indi forme yu garaaw ci làmb effectivement xam nga ñëpp ñu doon analyser ñu si forme Modou Lo bi mais coach képp ko analyser làmb waaw. si làmb si combat bi xam nga Ouais. ban Modou Lo nga doon analyser Modou Lo bi bëreeg Boy Niang waaw Modou Lo bi bëreeg Ama Ama Baldé Baldé. ak Modou Lo bi bëre woon ak Eumeu Sène waaw loolu Modou Lo boobu la gars yi doon analyser moo tax ñi doon analyser ñu bëri daanu effectivement waaw est-ce que yaa may comprendre yaa may dégg parce que mbër li nga wax lu yaa may am dégg solo est-ce que yaa may dégg man comprendre naa ko. waaw est-ce que yaa may li dégg mu wax voilà effectivement léegi nag am su solo. fekkee ne su fekkee coach yi su fekkee yéen coach yi da ngeen naa bàyyi forme boobu waaw nit ñi jàpp ne Modou Lo lii mooy forme ngeen mujjee parce que man grand waaw gis nga 16 heures laa jógee des sports waay dama ne Modou Lo moo gën a pare si bépp mbër bu nekk Sénégal mel na sax sportif yu effectivement nekk Sénégal yëpp Modou Lo moo gën a pare c'est vrai parce que li nga wax ne ñoo ko dar yëpp yoo xam nga du ñu ay cuune Déedéet. équipe nationale duñ ko jox cuune waaw comprendre maa ngi lay féliciter sax d'abord si seen trophée yi ngeen am maa ngi dégg ministre bi di leen féliciter di féliciter waale ministre bi Khady Diène Gaye xam nga féliciter sportif yi fa nekk yëpp comprendre nga mais Modou Lo da ngay gis ne Modou Lo forme bu mu indi waaw bi yee ñoo ko gën Ouais. loolu yee nag forme yële ci la waxkat yi doon wax ci làmb yëpp bien sûr ci lañ doon analyser par rapport ak Siteu forme bu mu indi Ouais, contre ouais. Lac de Guiers ak gaaw a sonn bi ak gaaw a sonn ñëpp ñu ne Siteu su bëree ak Modou Lo man damaa waxoon ne Siteu amul fu muy jaar xool ko Modou fii Lo man dama ne à 95% contre Ama xool Ama waaw gis nga effectivement gis nga man damaa ne Modou Lo parce non bii 2 minutes la bëri. Grand. xam nga man Coach. waaw. man damaa ne Modou Lo waaw. moo gën a pare si mbëri xam nga lu tax Modou Lo lu mu bon mën na 120 kilos Modou Lo suy dox day mel ni booy xam nga loolu sportif bu pare c'est vrai mooy bindoo noonu gis yaa ngi est-ce que yaa ngi gis xool ko fii waaw xoolal tuuti la naan bàyyi da nga gis Modou Lo gis nga
parewul liiwul sax. maanaam commencé gul da ngay gis xoolal Ama bàyyi na. comprendre nga léegi Modou Lo su indi woon combat est-ce que li mu indi contre Siteu mi su ko indi woon contre Ama Baldé est-ce que Ama su ko mbootee dina gaawee noonu. non du gaaw. waaw gëm naa kon coach yi ñoo bëri. coach waaw li mu wax man j'étais à la préparation. bu ma la waxee ne Modou Lo physiquement combat bi la gën a prêt. sama avis la. seen xalaat na xam nga lu tax non man ñun ak lu làmb. waaw lu ñu jàpp wala journaliste yi. waaw. képp kuy chroniqueur. waaw depuis quelques mois. ñu ngi naan poids Modou Lo poids Modou Lo poids Modou Lo. waaw dama ne combat bi physiquement combat bii la gën a pare mais mënoo ko juger si combat ak Siteu parce que Siteu bëriwul c'est-à-dire gis nga. tey 20 minutes lañ bëri nga ne bëriwul. non Siteu laa la wax bëriwul man fu may wax mooy Siteu jëlul ay initiative. waaw loolu nangu nañ ko. tey bu leen combat bu leen forme bii la yor. mu dajewaat ak Boy Niang wala mu dajewaat ak Ama démb. wala mu dajewaat koo xam ne day bëre day taxaw bëre si ngay gis Modou Lo mais mënoo bëre koo xam ne aussi moo lu sut am kii entraîné pour daw. nga bëgg a jël si léegi seen stratégie bi lan la woon par rapport à un Siteu. bi nga xamante ne ñëpp nangu nañ ñun observateurs yi dañu ne Modou dafa am gàllankoor si taille une grande taille. mais démb il a prouvé que loolu moo am aussi. d'accord léegi Siteu. moom moo toogoon si télé yi. di wax damay dagg bopp bi damay def. nii loolu si làmb la bokk damay jël couronne bi damay def nii. si làmb la bokk moom il fallait que mu taxaw dëggal boppam. il fallait que mu taxaw dëggal boppam. da ngeen doon xaar mu dëggal parce que lu fa am yëpp aussi Modou moo ko def de. moo koy jàpp dóor ko. waaw loolu nangu mu daw génn làmb ji. loolu nangu naa mais non c'est-à-dire xam nga tey bu dee dañ la fay ay millions. Siteu ñëw def prestation bu médiocre bi da ngeen ko war a véhiculer parce que moom mënul bi mu ne nga xool biir yaa oustaz. non moom dinaa ko jox Modou Lo loolu la bëgg. dafa bëri non man moom position bi Siteu nekk dem soo ma nekkoon maa ngi Modou Lo jël day am. ah waaw parce que sa morom yëpp loolu la ñuy wax. mais non bokkul xam nga tamit bëri. parce que est-ce que Siteu aussi en l'an 2000 est-ce que Siteu indiwul. du ma la daan mais tamit doo ma daan. gis nga démbale. c'est comme am na ñuy naan de comme Tapha Gueye ak Yékini. démbale. Siteu réussir na. waaw combat am démb. lu parce que xam nga lu tax. waaw maanaam man damaa joxoon Modou Lo favori à 60%. xam nga 60-40 dafa sori. dafa bëri. kon kooku déjà moom moo la mun. waaw comprendre nga. parce que boo xoolee Modou Lo fi mu jaar 3 derniers combats Modou Lo ngay xool 3 derniers combats wu Siteu. waay Siteu si guy gi la jógee mu daan ko. mu dem jël Papa Sow. comprendre nga. jóge si Papa Sow ñëw si Lac de Guiers. loolu mooy 3 derniers combats wu Siteu. Modou Lo xoolal fi mu jógee. te waxee Ama Baldé wooy Boy Niang wax Eumeu Sène loolu mooy làmb ji. ñooñu suñu génnoon si làmb ji làmb jeex. waaw léegi yow xam nga bëree moom si Eumeu Sène la yem. entraînement aussi mën a xeex. waay xoolal Modou Lo ni mu ko def. mais xoolal posé Ama la Baldé question yow démb yow. boo yóbboon Modou Lo sa télé bi écran bi mu ngi fay. su ma dëkkoon ak Modou Lo poids bi damay bañ. non déedéet soo leen nee kaa leen mu jël poids dama leen di wax na xam nga ban physique laa soxla. wax ma loolu physique Ama Baldé bi ak physique Boy Niang. non dama ne démb boo yóbboon Modou Lo yow nan nga koy bëreloo. su ma yóbbu woon Modou Lo. waaw démb ni ma koy bëreloo. waaw non Modou Lo moom it gis nga ko mu def loo xamante ne nii war na mën a daan ci temps. non dama à part xeex la bi question kay. parce que Modou Lo man li ma doon man sama analyse si télé yëpp boo ko dégluwaatee. mooy Modou Lo loxo góosam bi daa war a téye si ngemb Siteu bi si ginnaaw. mais bu dee mayuloo ko nag bu dee day. non mais nag da ngay chercher. non pas est-ce que cherché wul non gis nga Modou Lo xam nga lan moo ko teree mun loolu. waaw poids bi. poids bi kon si moom loolu da siy bañ mais. waaw Modou Lo looloo ko teree bëree. bëreem Modou Lo bëriwul bëreem démb. waaw bëriwul bëreem. Modou Lo aussi Modou Lo ñemewul song Siteu si tànkam. non Modou Lo maanaam Modou Lo boo xoolee Modou Lo maanaam xam nga si li mu gën a aay mooy nga ñëw si kawam. waaw moom contre attaque la. contre attaque lay def day fay day posté xam nga gaynde la. effectivement moom soo ko nee caméra da lay rey. waaw léegi nag Siteu. ay maga ko yëpp. waaw man de ji nga démb bu ñu ma invité si même kii maag pa bi dama ko ne su ma yóbbuwoon Siteu. damay ñëw ma yenn Modou Lo combat bi. te Siteu démb loolu la def. dama ñëw won Modou Lo ne comme Siteu mooy mbër bu mag bi Modou Lo mooy mbër bu ndaw bi. waaw te ko yenn combat bi. suñu leewaatoo mu def ko nii. na ko leewaatewul soo dóoree ma dóor. te Modou Lo loolu la waroon def daa waroon bàyyi. ay maga ko yor nag Siteu. léegi xam nga lu tax mënul loolu parce que dafa diis. mais kos nag nanga nangu diisaay non c'est-à-dire moom. day wax ba pare contredire boppam
parce que moom bu dee tey. su ne dafay Modou Lo dafa waroon yan Siteu combat bi mu taxaw. da ko waroon yenn combat bi laa wax. waaw loolu nga wax mais yéen ko Siteu ko yenn combat bi. mais foofu laay expliquer loolu laay tontu. waaw da nga ne yow yaa ne. Modou moo waroon yan Siteu combat bi. waaw. day taxaw déglu Siteu kon nga wax. bu koy yan combat mooy la kii grand. waaw mais nag loolu bu amee match nul mooy am de. mais match nul mooy am après tey ñu toog. Modou nag bu match nul victoire Siteu la boobu. gis nga parce que même Bour Gueweul ñu ngi koy nuyu. nee na bu amee match gis nga nul Modou bu defoon comme Siteu démb. waaw lamb ji day soof. waaw c'est vrai. bu kon ñëpp dinañ ko critiquer. lamb ji day soof. c'est vrai mais Modou Lo moo mun Siteu. non dama ne. moo ba léegi nii moo ko mën. mais mbër non mais Siteu non waaw parce que moom moo génn ak victoire xam nga mbër. xam nga mbër soo leen bëree soo leen dajee. ñëpp jox la favori ay favori. waaw favori nag daa am lu koy déterminer. effectivement mooy. xam nga la ma la xam nga Modou Lo grand. dañu waxante dëgg rek yéen coach yi yéen a yàq combat Modou Lo. xam naa waxtaan te ne ndax loolu da nga koy bañ xool. waaw waxal ci kaw de. voilà coach yi ñoo yàq combat Modou Lo. waaw coach yi. parce que Modou Lo bi bëreeg Ama Baldé. waaw Modou Lo bi bëreeg Boy Niang Modou Lo si indi woon comme forme bi si Boy Niang. coup yi Boy Niang dóor mu romb benn du si romb. c'est vrai parce que biir mooy def rotation. oui biir. ok parce que Boy Niang moo ngi xool Modou Lo mu ngi koy dóor te mënut a dal. waay saa yu dóoree loxo bi day romb. léegi démb ban coup moo. non xam nga ne Siteu dóorul benn coup bu jaar yoon. waaw Siteu dóor na dóor ba dafal na moo la. waaw moo lay won ne Modou Lo dese na pare te touché na ko. fan la ko touché. Modou Lo demoon ardo ñaari yoon. fan la Modou Lo teg fii. non. nga fan la ko touché am na il faut que. non grand non coach. mais en demi Siteu nag daa dóor Modou Lo de. mais boo xeedra da ngay bàyyi ma développé. mais il faut qu'on soit objectif. da ngaa far man farlu wala ñoom ñaar non c'est-à-dire da ngaa far man faruma. dama ne. waaw. Modou Lo bëgg Siteu di dóor si ginnaaw saako yi la ko dóoree. boo ne ah bon. fan la ko dóoree yow gis nga mu dóor ko si enceinte bi. non est-ce que deuxième essence de coup bi la parce que la demee ardo deuxième round bi. waaw bu ñuy dóorante. dañoo dóorante. xam nga Siteu nag xam nga Siteu nag macha allah mais wàllum xeex. dëggantaan jàppal affaire bi ñu. na action bi ñëw. waaw dañoo dóorante dem xam nga dañoo dóorante di def ni daawante laa ba dem. xoolal fii la gisoo Siteu moo koy naan demal ardo. non ñëwaatal tuuti si ñëwaatal tuuti si ginnaaw saako yi la ko dóoree. waaw ba Siteu bi si boppam moo ko ne na dem ardo xam nga mbër bu la jekkoo bu la gaañoo de kontaan naa la demal ardo voilà. Modou Lo moo ëpp sax Siteu bi nañ xool les téléspectateurs. gisoo xoolal fii. fii la non balaa muy génn la. xoolal fii la ko dóoree foofu la ko dóoree. mais fu yële mais fu yële non fu yële non si ginnaaw non demaatal. xoolal nañ ñëwaat. xam nga ñun dañuy analyser te monde bi yëpp a ñuy seetaan. nañ ñëwaat monde yëpp a ngi seetaan. gars yi man dama jël sama téléphone def ko mode ralenti xool ko. kon du ma toog si plateau di wax lu amul xoolal rek gis nga fi yëpp coup bi dalagul xoolal fii la koy dóoree xoolal gis nga foofu la ko dóoree. fekk boobu arrêté. est-ce que fii la ko dóoree. fii foofu la ko dóoree. foofu la ko dóoree boo ko ralentiraatee da nga koy gis. mais même bu ko dóoree si biti. waaw est-ce que ça ne veut pas dire que Modou Lo aussi. am na benn mbër bu ko wax Boy Niang waxoon na ko. Modou Lo buy xeex dee gëmm. oui Modou. nañ leen di waat ak contre Boy Niang moom daa xool man maa ngi si kaw. waaw tiim leen nii Boy Niang di dóor Modou Lo di xool Boy Niang. di ko moytu. waaw. di ko xool contre Boy Niang. waaw man maa ngi leen tiim. ñëwaatal tuuti encore contre Boy Niang. Modou du gëmm non pour dire vrai. contre Boy Niang maa ngi seetaan maa ngi tiim maa ngi nekk si supporter yi Boy Niang yi. waaw bii moom mu ngi xool. xoolal rek. mu ngi xool waaw action yi. loxo boobu dalul droite boobu. Siteu nag Siteu gauche bu doy waar la. droite boobu dalul aussi Siteu lu ko sonnal Siteu du banque loxo yi malheureusement. xoolal fii arbitre bi arrêté na xoolal non du bii du woon action bii de beneen bi la. Siteu xam nga lan moo tax moom sa kaawul Modou Lo. Siteu du banque loxo yi. comme si ku jàngul boxe loxom dafa ubbeeku. moom mënoon na si gaañu sax. Modou Lo si xeex moom. Modou Lo gisoo Modou Lo day tëj fermé loxo yi. xoolal fii la koy dóoree xoolal rek arbitre bi arrêté na de xoolal day jóg taxaw rek mu dóor ko xoolal rek buy taxaw mu koy dóor gis nga dóor na ko gis nga coup bi. mën na nekk foofu la ko dóoree mën na nekk mais fu mu toll nii mënuñu ko juger carrément mais nag coach en tant que xeexkat Siteu il est toujours dangereux avec sa main gauche quand même.
mais démb ba pare démb xeex na ñaari loxo yi. non démb dafa waroon taxaw si digg géew bi ñu xeex. nangu naa. dafa waroon taxaw. ñu nangu xeex naa. c'est-à-dire man Siteu boobu ñuy wax. waaw de yan min na xoo mën a nag lan. taxawul ñu xeex. xale la moom moo gën a nekk xale. loolu la ñu wax. mais combat la def 2 mois. moom moo gën a nekk xale. waaw d'accord naa pour si nangu d'accord. moom moo ñëwoon pour nangu roi des arènes. l'an 2000 nangu naa ak moom par rapport loolu parce que démb roi des arènes du samp nul moo la arrangé lu amoon solo moom mooy nga détrôner Modou Lo donc boo ñëwee naan Modou Lo du ma daan. naa samp du su defee nii ma ko mën a piéger ma daan ko aussi roi bi da nga koy mérité. quand dëgg la waaw xam nga tey jii. waaw xam nga Siteu bëriwul loo xamante